nekk ci liggéey xas nekk ci xas xaas la ñu am xaas la ñu am ci wér am na saa yu bëri da ngeen di ci fàggu yàlla nag dañ ko bale من يمنه أتى الكرام المدد هو الإمام والسفيه الأجود من ربنا به يدوم الرخد لنا وينهو لسوانا النكد درجة المختار ليست تجهد ونوره الساعة ليس يحمد من ربنا به يدوم الأفيد لنا وينهو لسوانا الكمد حبيبنا المختار بان سودد وما هوى في الخر ليس يوجد محمد هو السجاه السند هو الجميل والسخي سيد محمد هو الكريم المفرد هو النبي والرسول المنجد دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli fi teew bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ndokkeel noo ngi leen di balaax te di leen balaax di ñaan yàlla mu boole ñu baal suñu bàkkaar yépp ak àq yi nekk suñu diggante nu teewaat ko nag nu déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla nangul nu suñuy jaamu yàlla yépp ci barkeb sëriñ bi noo ngi yeesalaat suñuy kàddu yu mel ni yiñ fi daan wax rek moom rek lañ fi waxaat ba léegi mooy waxtaane li ñu fi indi te bàyyi nu fi te loolu nag weesu wut jaamu yàlla looloo tax yàlla bindu nu fi loolu tam moo nu fi bàyyi moo nu fi war a bàyyi itam nag kon nag su bis bu mel nii ñëwee war nañ cee fàttalante suñu diggante ak sunu boroom waaye suñu diggante ak sunuy moroom ndax ñaar diggante yooyu rekk moo fi am diggante nit ki ak boroomam ak diggante nit ki ak moroomam ñaari diggante yooyu rek war nañ ko fàttali waxtu wu nekk ndax loolu rek mooy jafe-jafe yow ma xiyaam kon war nañ ko fàttalante fii kenn ku nekk bàyyi ca xel waxtaan wi nag nañ ko daan waxee rek lay demee tabaski moom neex la ndax da nga ci am sa biir boo ko sellalee am ci sa yàlla tabaski moom yomb na lool ndax bu ñu amee ndawal gi rek la ci des amuñ ci soxla waaye ndawal gi nag li tax nga di ko def mu ëpp solo ndawal gi te dama leen di wax ne tabaski nangu ndigal la nangu digal nag war naa yomb jàngal ab murit moom ndax murit moom digal mu def tere mu bàyyi dong moo ko booleeg sëriñ kon ab murit moom nangu digal war na ko yomb lool kon bu tabaski ñëwee foofu lay xool ndax kilifa moom la kilifaam digal ndigal lu tarta metti mu nangu ko digal kook njabootam ñu nangu ko kon yàlla fayee ko nag lii nga xam ne tey nun ñëpp ca ndigal lam loolee ci la ñuy nekk te def ndigal moom résultat baa ngi nii nangu woon a def ndigal tax na nun ñëpp wuy si nañ ko ci nangu ndigalam googee di def loolee iblis ba nga xam ne bii dañ ko digalee mu lankit ñàkk a def ga jural na ko àdduna ju yàqu ak alaaxira ju yàqu te gàntu ndigal donc ko teg kon képp kuy rey xarum tabaski mi na nga natt sa xol ba xam yow boroom kër gi ndax yow bu la sa kilifa digalee da nga ko def ndigal lu neex sa bakkan wala mu naqari sa bakkan ndax da nga ko def su fekkee ne bu la wóoree ne bu ñu la digalee lu naqari sa bakkan doo ko def bu rey xar mi da nga ko ëpp doole rek yow doom ji soo dee tabaski te wóor na ne bu la sa baay digalee doo ko def bu digalee naqaree doo ko def boo reyee xar mi da nga ko ëpp doole dong waaye tani woo ko ci yow soxna si su fekkee ne bu la sa borom kër digalee doo ko def bu ñu reyee xar mi boo ko toggeet da ngaa ëpp doole xar mi di ko togg rek waaye yaag moom a yem képp xar mee la gën ndax ma xar mi ci ndigal lay dox
kon tabaski bu dikkee nangu ndigal rek lañ ci war a dégg kon yàlla nañu yàlla defal xol yu nangoo dégg ndigal ak cër yu ko nangoo jëfee ci barkeb sëriñ bi. waxtaan wi nag xëy na du gudd dañuy fàttali rek àdduna bi fi mu toll muy lislaam ji fi mu toll ci àdduna bi ak lislaam ji fi mu toll ci biir Sénégal ak suñ dëkk bii di Touba jikko yi nga xam ne feeñ na fi di jikko yu doy waar yoo xam ne kenn xamul jikkoy lan la waaye nag ak politique bu bon bii nga xam ne bii tax na tey kenn gëmatul dara ndax seen melokaan ñeenti tomb yooyu rek lañ koy def. diine ji de moom ci bitim réew fi mu ne day gën a dellu gannaaw rek ndax gën a dellu gannaaw weesu wut tey jii Kaaba ak Makka ga nanguwuñ kenn ku fa aji te dara gënt rëy loolu aj Makka jot nanguwuñ ko aji Makka te ñi ko def lay wañuy lay woowa mënee su ko dégg ndax Kaaba ga jullit yépp a ko moom saa buñ toogee ba mbir xew moo xam ne mi jullit yi dañ ca am war a am baat bala ngaa téye Kaaba gi ne bu fi kenn ñëw na nga woo kilifay diine yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu def congrès bu mag woo docteur yi lislaam yi ak ñi am xam-xam ñëpp ñu daje waxtaan ba ne tey ren kenn munta aj bu ko defee jullit yëpp yëgandoo ko waaye kenn ku beddiku ne kenn du aj loolu kenn mënu koo dégg te bi nga koy wax itam yow Arabie Saoudite mi koy wax dangaa wax ne dangaa bëgg a sàmm wér-gi-yaramu doomu aadama yi jullit yi te loolu de bu doon dëgg jamono ba muy tëj Kaaba gi ba kenn du benn jullit sañ te aji Makka jamono boobu de mi ngi tiim Yaman di leen bombardé di rey ay jullit yoo xam ne bii seen yoon nekku ca xanaa koy su fekkoon ne yërmande la kay kon mu yërëm ñooñu di reb juróom-benn at mi ngi leen tiim di leen bombardé di rey doomu aadama yi te kenn mënuñ ci dara te mbokki jullitam lañ moom kay su fekkoon ne loolu mu wax dëgg la loxoom bii mu dugal ci Syrie ba juróomi at a ngi nii réew ma munta nekk ci ak jub dara mënu faa taxaw te loxoom a nga ca biir te fépp fu ab xeex am loxoom a nga ca biir te boo demee ña dëng ña lay faral boon loolu kay mu rocc loxoom bu ko fii bu doon li mu wax dëgg la kay libi gi nga xam ne fi ne mi ngi bëgg a tasaaroo di yàqu ba ñu rey Xadaafi fi la ko fekkoon ak dooleem jure ji mu ne cel bañ reyee Xadaafi ba léegi jullit yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe am fa ku dëng waññeeku kontar nguur ga di xeex ak moom loxob Arabie Saoudite nekk ci biir loxob Égypte nekk ci biir loxob Imaaraat nekk ci biir loxob Union soviétique nekk ci biir Amérique loxob nekk ci biir loolu de bu fekkoon ne dëgg la ba lii ñuy wax ci Kaaba gi dëgg la kon seen loxo boobu ñu dugal foofu ñu génne ko te jàppale jullit yi nga xam dañ faa nekk ngir yàlla kon wax ji du dara du ci dëgg waaye day yàlla day noonu lay def de waxtu woo nekkut ci la nga war a nekk day fekk lu la waru rek mu teg la ko tey jii day mboolem réew yi adduna bi mboolem réew yi jullit yi tey jii day jaami Amérique rek lañ ginnaaw Amérique rek ci lañ topp te maa ngi dellu waxaat ne Trump moom nga xam ne juróomi at waxoon naa leen fii ne bu ngeen falee Trump adduna bi dana yàqu borom kurus yi ñaan leen ba bu mu yéeg Trump mi ngi waaj a faluwaat bu faluwaatee deuxième mandat lu adduna bi gisoom danañ gis ñettam kon ñaam baatin te man dara nañ ñaan Trump moomu keneen wuutu ko fa mi ngi ci waajtaay nag te xam naa ne bu amaatee deuxième mandat li mu doon moytoo kës niw dootu ko moytoo te yàq na adduna bi yëpp rawata l'islam bi tey l'islam baa ngi néew doole mënuñu dara yàlla dellu ca indiwaat nag feebaram boobu mu tudde coronavirus daj na àdduna bi yëpp muy am mbugal ci yéefar yi dim nattu ci jullit yi ndax jullit bu yéefar bu ci dee bu nekk sawara nga jëm jullit bu ci faatu bu nekk da ngaa saxit àjjana nga jëm wante yàlla nag dafa waxoon ne wattaqoo fitnatan la tusibanna lasina salamu minkum xaassa fitna da ngeen ko wattandiku ndax bu fitna ñëwee du yam ci boppam boroom yonent yàlla Muusaa dafa laaj yàlla ne ko yàlla de léeg-léeg nga àtte boobu dafa may jaaxal ndax léeg-léeg nga duuma ku la deful dara yàlla ne ko soo añee ba noppi sa loxo boobu niin bul ko raxas na nga ko diw ci sa tànk yi te tëdd nelaw ba mu añee ba noppi mu jël loxo bu niin bi diw ko ci tànk yi tëdd nelaw naka mu nelaw tuuti rek sangaleñ yi daal di koy sam ba fees del benn sangaleñ jékki-jékki ni ko ca kiit mat mu daal di jékki-jékki rek dóor rek rey lu mat junni ca sangaleñ ya ba mu yeewoo yàlla ne ko ñaata nga rey mu ne xaw ma nu bakkan yi toll mu ne ko ñaataa la matt mu ne ko benn mu ne ko noonu lay jëflanteeg jaam ñi bu ma kenn dooñee ma duma ñëpp
loolu moo tax jullit yi bokk ci tey du jullit yi dañoo am càggante goo xam ne gii loolu mun leen ñàkk dal waaye gis nga dafa am lu ne ci biir lu ngeen xamut dafa am lu ñuy wax nouvel ordre mondial lañ koy wax maanaam adduna bi ñi ko yoree di ay tubaab di ñu bon dañoo fas yéene soppi tëraliinu adduna bi ak doxalin wi togg nañ ko ba muy waaj a ñor nga xam ne li ci desoon mooy lancé ko rek dégg ngeen suñ président yi sax di ko wax te nouvel ordre mondial boobu ñu lay wax noonu nag l'islam amu ca place parce que ordre bii ñu nekk nii di ko dund bañ koy tëral dañ cee bundu xataal l'islam ba ber ko ci benn côté andi lu ñuy wax laïcité teg ko ba l'islam amul benn baat amul fenn fu mu mën a taxaw léegi nag loolu ñu mayoon l'islam dafa ëpp ci ñoom léegi nag ñi taaw nañ nag ci nag tëralaat àdduna bi waaye l'islam du ci am place biñ demee ba toog ko ba mu bëgg a ñor nag yàlla daal di indi coronavirus nag talatuñ ko te xamuñ fu ñuy tàggoog moom nag ndax kat inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun l'islam moom ki ko fi wàcce moo koy àtteel boppam moo koy téyel boppam kenn mënu ci dara saa boo defee ne da nga ko yanu daan ci suuf yàlla indi loxoom dugal ca rek yàlla daal day teg fitna joo xam ne doo mën a tàggoog moom kon l'islam jullit yi téyewuñ ko fi ndax seen jikko melul nii waaye yàlla ko fi téyel boppam képp ku riir jëm ci l'islam yàllaa ngi lay xaar kon mbir maa ngi nii maase la na ñëpp tey kenn amu ci menn pexe kon l'islam bi néew na doole ñu ngi koy waajal waaye nag wayamkuruuna wayamkurullahu wallaahu xayrul maakirin ñoom dañuy def seen i pexe wallaay waaye yàlla moom moo yor ab dogalam boo xam ne bu agsee loo fexe moom day dogal moom day dogal moom moo tax teg na leen lii wala nusiqannahum mina azabil adna doona azabil akbari la'allahum yarji'un lii kat mbugal mu ndaw la mbugal mu mag maa nga fa yàlla tuddagu ko leen ci jublu mooy nit ñi nañ delluwaat ci jub saharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin naas wala nusiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un adduna bi yàqu na jéeri ji ak suuf fépp a yàqu waaye yàlla nee na nag na ngeen xam ne yéen a ko teg seen bopp kon coronavirus bii noo ko andil sunu bopp ndax noo jaarul fa ñu war a jaar yàlla na yàlla jeexal ko kon l'islam noonu la mel foofu la leen xañoon Espagne xañoon leen ko Turquie xilaafa Usmaniya leen ko xañaan mooy xañawaat baat yi ñu am fépp ci l'islam buñ soppi ko wut kon nan góorgóorlu bu baax Sénégal gii l'islam yi junum fi demee xanaa l'islam yi par loo rek tarixa yi nekk fii kenn ku nekk di wane ne sama yëf yi maa yor yëf yi sama kilifa moom mooy dara kilifa yeneen yi duñu dara tarixa bu nekk di taxaw association islam yi nekk fii ne tarixa yi nekkuñ ci dara ñenn ñi nga xam ne gëmuñu dara nekk fii nekk noonu la mel kenn ku nekk mi ngi xëcc jëme fi barab waaye tax mu sotti de lu tax mu sotti ma bëggoon nu delluwaat boole sunu bopp waajal sunu bopp xam ne am na lu ñu rëccoon loo xam ne soo sàgganee lu ko gën a rëy danañu rëccaat ndax buñ boolewut sunu bopp nekk benn tubaab bii ba mu koy tëral ba nax leen dugal laïcité ci réew mi juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ci ay nit di ay jullit nekk cim réew te mënuñ faa am baat la leen ko xañ war nañ koo xoolaat te tey tëral bu ñuy tëral l'islam amu ci baat l'islam doonu ci dara te juróom-ñeent fukk ak juróom wala téeméer bu manqué tuuti l'islam moo ko moom ndax yooyu ñu naxoon nag ba tënk yooyu nouvel ordre mondial bi bu dikkaatee la muy def nag mooy faase islam bi far nag moom da koy faase nag moom ba far nag liñ ci amoon a kës néew ñu naan ay kilifa yi diine yëpp diine lañ doon tudd loolu nag lañ ci mën a génn mooy nu waajal ko léegi waajal gi nag nañ bàyyi xel ne solution bu mënee am ci l'islam jàpp naa ne l'islam Sénégal a ko war a mën a joxe Sénégal jàpp naa ne solution moo ko war a mën a joxe ci l'islam exemple bi ma la ci jox mooy seenu gëm yàlla dëgg la seenu gëm yàlla Sénégal dëgg la fi mu ne mbooleem turi yàlla yi tur woo ci xam wu nekk boole nañ da ko aw melo tudde ko kenn ci Sénégal Abdullahi
Abdou Salaam Abdou Xafuur Abdou Sakoor noonu ñu ko toogee ba mu daj waaye itam nag malaaka yi gëm nañ leen ba leen tudde ay doom ay Jibril ak Ridwaan ak Maalik ak ñëpp xam nga ne kooku kon jox na ñooñu cër waaye itam yonente yëpp gëm nañ leen la tàmbale ci Aadama Muusa Isa Daawuda Sakariya Suleymaan noonu ngay toppee yonente yëpp gëm nañ leen ba tudde leen ay doom ñun amuñ problème xam nga kon ci wàllu woowu soo dikkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm nañ ko turam yëpp nangu nañ ko Muntaxa Mustafa Mujtaba Muxtaar noonu koy toppee ba mu jeex turam yëpp boo dikkee mi ngi suñ biir soo wàññi ko ñëw ci saxaabaam yi topp leen par benn Ababacar Omar Ousmane Roqeyatu Umu Kalsoum noonu nga koy toppe saxaabaam yëpp gëm nañ leen tudde leen ay doom kon amuñ problème foofu kon kuy wootew sunna boo dikkee fekk ko fi boo dikkee ci tariqa yi ñi nga xam ne ay chia lañ nga xam ne mel na ni fi ne moo andi coow li digganteem nga Arabie Saoudite ñi naan ay sunni yun la ay salaf yun ñi waaye fi ne boo demee nun boo dikkee fii Sénégal da nga fiy fekk al imaamul Baaxir ñu tudd ko fii imaamul Hasan Mawlaay noonu nga leen toppee Ali sia ka lay tuddee doom xam nga ne boole na la ci boppam nawloo na la waaye boo ñëwee ci wàllu tasawuf toppal par benn la tàmbali ci Ahmadul Yadali Ahmadul Xasali boo ñëwee ci borom tarixa yi imaam Malik borom ngër yi imaam Malik Shafii Abu Hanifa Hanbal ñëpp boo dikkee da nga fi fekk seen turandoo mutasawifuun yi da nga fi fekk imaamul Xasali da nga ko fi fekk Ahmadul Yadali da nga ko fiy fekk Abdul Xaadir Jeylaani da nga ko fiy fekk saxaaba yi boo dikkee fii da nga fiy fekk ay Abbas da nga fi fekk ay Amsatu da nga fi fekk ay Jaafar ñi nga xam ñëpp ay Saïd da nga fi fekk ay Saïd ñëpp nga fi fekk da nga fi fekk Ahmadou Rafaa yi da nga ko fiy fekk da nga fiy fekk sax ba Seex Fanta Maadi da nga ko fiy fekk Amadou Dusuux yi da nga ko fiy fekk maanaam daal bu doon wax ni kon Sénégal moom dafa synthèse l'islam lépp la dajale yaatu dënn googu na nga xam ne moo am l'islam moo amee ci l'islam mooy li nga xam ne Sénégal dong ko am Sénégal dong ko mën a boole ñëpp di jaamoon na yàlla kenn ku nekk wóolu sa morom solution boobu nag Sénégal dong ko am te mën na koo yóbbu nag ba joxe ko ci àdduna bi ñëpp jariñoo solution bu ñu ko jariñoo woon léegi xëccoo bi ak ŋaayoo yu coow ak wax ji jeex kon nañ dellusiwaat àndandoowaat nekk benn tarixa yi nekkaat benn xam ne ñoo bokk fu ñuy naane association islamique yi nga xam ne weddi tarixa yi doo nga leen tax a jóg nañ xam ne du ngir yàlla bu doon ngir yàlla réew àdduna bi liñ fi war a liggéeyal lislaam bari na bari goo xam ne gi dootal sa moroom jullit yenn yoo xam ne jàpp nga ne yow njuumte la sa wàllu bopp képp tax maanaam nga di ko takfiir di ko def ab yéefar ba seen diggante di yàqu loolu nañ del soit suñ bëggee liggéey lislaam weesu fii nañ def lii te xam ne nouvel ordre mondial bii taxaw nii bu taxawee lislaam dana am problème kon jullit yi nañ taxaw nekk benn réew mi ñu am ci baat balañ fee taxawal ci dara ñu yëg ko doon ca wax ca coronavirus bii ngay gis de waxtaan nañ ci ñépp ba mu des diine ji mboolem ñi ci tëj seeni jàkka it ñoo ko defal seen bopp waaye waxtaanu ñoo ñoom kenn waxtaanu ak ñoom dara ndax boolewuñ leen ci yëf yi loolu nag mat naa xoolaat bu baax kon diine ji foofu la toll ci réew mi dëkk bii di Touba nag mat naa taxaw waxtaan ci bu baax ndax yàqute gii fi nekk ak ndëngate gii fi nekk ak ñàkk a faale gii fi nekk war nañoo seet ba xam lu ko waral ndax borom dëkk bi dey wax na ne bi muy ñëw di sañ ci Touba gii ñaar a taxoon daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi moo taxoon mu ñëw fii nee na ba mu ñëwee fii tam ñaar la fi fekk saawa la fekk ak witnde ñaar yooyu dong la fekk nee na ba mu fa nee ab jàng itam ñaar a ko fekk kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna di mbubboo yàlla kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna di mbubboo yàlla nee na kenn jaaxaluma ci ndax kii wut yàlla moom danaa ko maraleeg yàlla ba mu am ci lam bëggoon kii wut àdduna itam àdduna yàlla may na ma ci loo xam ne doyuma ko dara danaa ko jox ba mu doyal waaye nag yowmal xiyaam bu ma xoolee ay bët ameelu ma ko dara
loolu nag moo bari ci dëkk bii ñoo xam dañ fee nekk nag mbubboo sëriñ bi ak taalibe te li ñuy wax dara du ci dëgg suñ leen digalee duñ ko def buñ leen teree duñ ko bàyyi nëgu goo fi gis gu nekk ka ko def ab taalibe lay wuyoo waaye du jàmbur bu jóge ci àll ba nañ xoolaat sunu bopp. sëñ Bay Jaxate kat dafa waxoon ne xam ngee dafa ne li xew ci jamono bon mat na fukki yëf ak ñeneent yàlla na nu mooy déglul ma nettali la ko rëy ak kañaan ak dog ak bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yàpp ku la man ak jëw nit ak beru ko ak lepta doo xama fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ko am aslëf nga dem gane ko ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira mii ak fàtte yàlla mu réy mii mat di fàttaliku rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yàpp ku la man ak jëw nit ak beru ko ak lepta doo xama fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ku am aslëf nga dem gane ko ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira mi ak fàtte yàlla mu réy mi mat di fàttaliku nee na jikko yii moo xew sëñ Tuubaa nag bi mu fi ñëw daw jikko yooyu ak melokaan yooyu moo ko fee indiwaat moo ko fee indi woon nun nag nu di fekk sëñ Tuubaa ba noppi indiwaale jikko yooyu ñëw xëppaat ko buñ demee yowmal qiyaama buñ dajeek sëñ Tuubaa daañu rus de ñàkk sécurité gi nekk ci dëkk bii kum neex rey kum neex saaga kum neex wax lu la neex te mel ne kenn mënula dara mel ne danga ci am sañ-sañ te dëkk bi dëkkub jàmbur la boo xam ne bi mu fiy ñëw loolu la doon daw alhamdulillahi alkarimi zilmenan alasti xaali bil furóodi wa sunan sakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa xaadani ilayhi bi tahalli min baadi ma asaba bi taxalli wa jarrani fihi ila alhuloomi wal fawsi bil amali bil maaloomi noonu la ko sëñ Tuubaa wax sant yàlla bu baax bi mu ñëwee Tuubaa ba mën a def farta ak sunna sant yàlla bu baax bi nga xamee ne yàlla mboolem jikko joo xam ne baaxut teggil na ko jikko yu baax yëpp takkaayal na ko moom sëñ Tuubaa sant bu baax yàlla bi nga xamante bi yàlla jox na ko xam-xam ba lépp lu muy def ci xam la ko teg te sëñ Muntaxaa dafa wax ne yàlla na yàlla yàggal ko te dëgëral ko dafa wax ne sëñ Tuubaa day yoonam mi fu mu àgg ak bëgg ko fa yóbbu waaye xamuñ ko te dunduñ ko nag xamuñ ko te dunduñ ko bari waa ne kuy tuddoo sëñ Tuubaa xamu ca dara dundul sëñ Tuubaa dara te am ko te am ko te xamoo ko nag ñàkk ko te xam koo ko gën ndax boo ko ñàkkee te xam ko da nga ko jéem a wuti boo ko amee da nga ko téye waaye boo ko amee te xëyoo ko xamoo ko da nga ko sàgganee ba ko xam far ko bu ko waxee nga ñàkk yow kon nañ xoolaat mbir mi xam ne dañoo war a taxawu sëñ Tuubaa jàppale ko ci liggéeyam bi ñaan gi mu ñaanoon ci dëkk bii ñaan gi nun noo war a fexe ba ñaan gi am nun noo war a fexe ba ñaan gi am kenn ku nekk jàpp ni yaa ko war a amal kenn ku nekk nag xam nga fi nga toll kon nan góorgóorlu jikko yi nga xam ne am na ci dëkk bi ñàkk sécurité gii kat kenn def ko lu ba ñuy tuddoo ay murit sëñ Muntaxaa nag dafa waxoon ne man de ku dem ma dem ku demut ma dem moom nag mi ngi dem nun nii noo demut waaye moom mi ngi dem de waay te ñoo dem toppi ko xam nañu fa mu jëm fa la njariñ la nekk kenn ku nekk seet sa bopp bul xool mbooloo mi xoolal li nga doon ci mbooloo mi xoolal sa jëmm ji bopp ni nga xam ne bu añ jotee sa tibb bi ngay tibb di ko def sa gémmi gi jàppal sa taalibe bi noonu xoolal sa diggante ak yàlla sa diggante ak yonent bi sa diggante ak sëñ Tuubaa ba xam nu mu mel bu jawut jéem koo defaraat waaye lii kat kenn xamu ko dëkk bii dañ ko war a defar buñ ci xaar ab gouvernement buñ ci xaar kenn assainissement bii ñuy wax ak lii ñuy wax lépp ndox mi ñuy wax ak waruñ koo jooy kenn ndax sëñ Tuubaa jox nañu luñ ko defee noo ko ci deful rek am na kilifa gu baax woonoo bëkki démb muy seetlu sama toog sëñ Chouaïbou ne mi ngi am xalaat boobu da ko bëgg yëkkati pour murid yëpp jàppale ko ci ba ndoxum Touba ak assainissement bi nekk Touba ak sécurité bi nekk Touba lépp mën a dañ te murid yee ko defal seen bopp. bëgguma wax na mu ko defee ndax daf ma ko wax noonu rek ma xam ne bu ci jógee dana ko yëkkatil boppam bu boobaa murid yëpp nañ ko déglu jàppale ko ci ndax Touba ca kanam kat wane nañ yoon. Touba ca kanam wane nañ yoon de nosu gii ñu nosu tax na maanaam ñi ngi liggéey ci Touba loo xam ne bii kenn mënu ko woon ku may ñoom kon ñun murid nañ nosu li ñu sëñ Touba jox ñu delloo ko sëñ Touba liggéeyal ko sëñ Touba jàppaleel ko dëkk bii nga xam ne moo ko gënal ci dëkk bu dul moom nee na gémmiñ jàpp na ma ndax li ma gémmiñ jàppe mooy dama bëggoon sama àdduna yëpp mooy nekk Touba di fa jàngale alxuraan nee na loolu mooy sama métier moom laa bëggoon waaye gis nga ko gémmiñ jàpp na ma ba mënuma ko
waaye nag képp koo xam ne kii nekkal nga ma fa nekkal ma ci loolu maay doon sa jiba foo làmb daj ma képp koo xam nekkaloo ma ci loolu nag boo amee soxla bala nga koo faj da nga def ni naar gànnaar yi fenn fu ne da nga fa tuñ dana faju de waaye balaa faju yee bokk ci te loolu gis nañ ko nag ku nekkal Sëñ Tuubaa ci li mu bëgg gis nañ ñëw mel kon nan góorgóorlu xam ne noo war a defar dëkk bi noo war a jàppale sëriñ bi waaye nañ dimbale sëñ Muntaxa wallaahi melokaan yi metti na ci moom dafa bëgg lu baax ba nga xam ne bii maanaam àgg na ci foofu wallaahi buñ xamoon li nga xam ne moom lay gàddu ci doomu aadama yii seen lépp lu waroon a agsi ci ñoom mu gàddul ko doomu aadama yi su boobaa ñun ñëpp da jéem a góorgóor tënku ci ay ndigalam te bàyyi ay tereem yàlla na nu ko yàlla defal. politique bi nag walaay bëgguma cee wax waaye mënuma ci ñàkk wax ndax wallaahi rey nañ nit ñi fatt nañ nit ñi sonal nañu leen yàq nañ seen àdduna kilifa yoo xam ne dañu ne ay kilifa lañ yu jiitu war a yor àdduna ni ñoo koy doxal seen àdduna jëpp jeexaluñ ko ci lu may sàcc ak fen ak saagaanteeka defal lu bon defante du bon dong seen diggante ana ñii bu leen gone yu ndaw yi toppee réew mi fan la jëm bu fekkee ne ñii nii politiciens yii bu fekkee ne ñoo mel nii ana xale yi leen di xool nag bu ëllëgee ñoom fan nañ jëm buñ leen royee àdduna tukki te xam ngeen ne fan yii ni ngeen déggee gouvernement bii politiciens yii seen melokaan yu bon yii lii dara jëru war nañoo rus war nañoo xoolaat doomu aadama yi leen faloon war nañoo noppi seen nekk seen gannaaw waaye amuñu lu ñu rus amuñu lu ñuy jomb faaliwuñu dara sonal nañ doomu aadama yi ba tax na boo gisee lii ñu ko def lépp nag misaal mi ma lay jox mu yomb lool mooy gis nga ñoom ay workat lañu ànduñoo kenn ku ñu àndal tey boo léegi ñu war la train bii ñu dugg nii muy daw dañoo jàpp ne train baa ngi dëgmal gaar bi te bu demee day gaare balaa gaare nag ñoom ñu cëppeelu ñoom wër dëkk bi xaaraat train ba ca kanam bu dikkee ñu langaan ci xaw ma dégg ngeen misaal mi leen wax train bi day gaare ñoom xam nañ ne train bi day gaare bala ñu àgg ci dëkk bi ñu cëppeelu wër dëkk bi nag taxawaat ca kanam bu beneen train départ ñu langaat ca boobu waaye nun nag noo war a am fayda ju toll ne nag xàmmee leen nag xam ne ñii jëmuñ fenn nag ñu jéem a seet lu ñu jëflante ak ñoom melokaan yi ñu yore kat melokaan gënu koo bon nit koo xam ne kii li mu lay wax ci suba ci bëccëg la koy weddi ci saa fi mu ko waxee woon fi la koy weddewaat te du am lu mu ciy rus nga di ko wóolu kat kooku boo ko wóolee da ngay nax sa bopp dong kon nañ xoolaat gaa yi xam ne ñii jëmuñ fenn Macky Sall li ma lay dénk mooy gaa yi nga àndal ay sàcc dong lañ ay workat dong lañ du ñu dara dimbalewuñ la itam nag dimbalewuñ la dangaa defe nit ñi dañ laa bañ wóoluwuñ la bañuñ la wóolu nañ la waaye ñii nga àndal ñoo baaxul coronavirus baa ngi nii di lëmbe àdduna bi sa ministère yëpp taxaw nañ wax nit ñi lànk xam nañ ne coronavirus am na waaye nag yàlla dafa waxoon ci alxuraan ne naafeq yi buñ dikkee ne la yow a yónante bi dëgg la yow a yónante bi de waaye ñoom dañuy fen looloo ci am buñ dikkee ne la seere ne yaay yónante bi dëgg la yaay yónante bi waaye ñoom nag dañuy fen ñoom sa ministère yi itam looloo leen dal maa nit ñi xam nañu ne lii coronavirus la waaye ñu leen koy wax ñoom lañ gëmut moo tax yëf yi mel nii parce que politiciens yi nga xam ne ñi ngi mel ni di wane nii seen bopp ñii kat xam nga ne gëmuñ kenn wóoluwuñ kenn joxuñ kenn cër nit ñi itam foofu lañ leen teg lu ñu wax lu ne seen gannaaw loxo lañ ko teg coronavirus yi bu doon faagagal doomu aadama itam booy ba nga sensé communication sa gars yi nga xam ne ay politiciens lañ lépp lu ñu wax nit ñi dañ ko weddi kon xoolaatal ni ngay jëflanteeg ñoom te xam ne tànki woor la lañ aw ñu ngi cëppeelu bar benn nag bala ñoo bàyyi nag ñoom ñëpp cëppeelu ba bàyyi li ci géew bi balay booba nag na nga jël say matukaay mbay mi nit ñi soxla nañ dimbal lool wax nañu ne jiw wi niñ ko jotee baaxut comme jàll na nag nee ñu nga dimbal leen ci engrais bi parce que réew mi suuf si dafa dee ku ciy bay te amoo engrais mbay ma du génne dara da ngay bay lu jeex nun ñiy bay de sëñ bi boo xoolee ay kilomètres la ñuy bay waaye duñ ci am dara ndax suuf si dafa dee nañ ñu dimbale ci engrais bañ mën cee jot di la waatal ne soo fexee ba engrais bi doy nga fexe ba sàcc yi bàyyi sàcc gii ñuy sàcc léegi tey nga gis réew mi daañ la bayal ab dund daañ la yaral ci jur loo xam ne boo liggéey doo ko jëgaani waaye sàcc yi nga xam ne lu waaye denc ñu sàcc ko te boo sàgganee ñu rey la boole ci loolu de moom da ngeen cee war a wax bu baax taxaw ci dara bii meelu réew mi lu may loolu àll bi mënatuñoo bay mënatuñoo sàmm
boo gisee nag lépp lu ñu wax ñu weddi ko dara warulu ko lu may coronavirus bi boo gisee ñu di ko weddi mooy nit ñi sa ministère yeeg sa gaay yi ñu nekk bañ jógee ba léegi ay milliards rek la ñuy xëccoo nit ku yorul ñaari téeméer ci biir ci boosam nag ngay xëccoo ay milliards te boo leewoo ko ca xam nga ne kooku dootu la teg fenn nit ñi dañ leen a wóoladiku xëccooy milliards ak tuumaalanteeg a yéeganteeg wàcc te nit ñi amul luñ lekk loolu mën naa sàkk pexe bu baax a baax xam leen ni nit ñi sonn nañu te it seen yaakaar yi bëgg a tas kon noo ngi lay waxaat yow président yow lañ fal xoolaatal yëf yi te xool ni nga jëflanteeg nit ñi te gën a jege kilifay diine yi gis nga rëq-rëq boo am rek da ngaa jegewut kilifay diine yi waaye gis nga boo leen jegee li wérte woo dañ lay teg ci yoon woo xam ne yoon wi wu jub lay doon te kilifay diine yi lépp lu ñu wax nit ñi dañ ko def waaye nag bu fekkee boolewuñ leen ci dañuy toog jàpp seen ak njàmbur rek noo ngi nuyu bokki yulit yépp noo ngi jaale mboolem kilifa yi fi bàyyi ko yàlla na yàlla xaaroo leen aljanna yéen ñi fi nekk nii yàlla na yàlla faj aajo yépp defar sunu mbir yépp def ñuy dëgg-dëgg ay julit waaye def ñuy dëgg-dëgg taalibe ba li sëriñ bi bëgg ci ñun yàlla min yumnihi atal kiraamal madadu huwa al imaamu wa safihul ajwadu min rabbina bihi yaduumu raxadu lana wa yanhu li siwaana nakadu darajatul muxtaari laysa tujhadu wa nuuruhu saatu laysa yuxmadu من ربنا به يدوم الأفيد لنا وينهو لسوانا الكمد حبيبنا المختار بان سودد وما هوى في الخر ليس يوجد محمد هو السجاه السند هو الجميل والسخي سيد محمد هو الكريم المفرد هو النبي والرسول المنجد دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدد كأنك لقيت خلاص لم يعمل خلاص لم يعمل